du ñu def leneen xeex seen yelleef ak seen droit moo tax ñu ñàkk seen bakkan. Je suis sûr que ñu nga yeewoo tey aljana firdaws en tout cas yàlla na ko yàlla def parce que eux se sont sacrifiés pour que ñun ñu mën toog fii di wax tey te loolu ku nekk ci ñun waru ko fàtte. ma ne xale yu góor yooyu xale yu jigéen yooyu mag ñooñu nga xam ne dañu ñàkk seen bakkan ba keroog bi ma nekkee Fass Gueule Tapée Maam Gorgui Ndiaye nga xam ni icône la ci réew mi li mu doon ci réew mi xëy na xale yi xamuñu ko mais képp ku xam sport ci Sénégal xam nga li Maam Gorgui Ndiaye tekki ak lan la représenté dafa ñàkk bakkanam ci manifestation yoo xam ne yoonam nekku ci woon ci këram la toog grenade dugg fa rey ko comme ni grenade reyee xale boobu nekkoon ci magasin bi ma ni ñoo ñëpp ce sont des victimes yoo xam ni benn sénégalais wu lu leen fàtte parce que depuis presque 4 ans maintenant que nit ñi di xeex pour que yenn yi bañati fi ne ñooñu dañ leen di war màggal fu ñu toll. ñu màggal leen yéen it masawu leen journaliste yi sonn ngeen lool daj ngeen lu ne dund ngeen lu ne def nañ leen lu ne ñu di leen masawu mais nous vous connaissons debout déterminés constants courageux et prêts au sacrifice pour que yéen askan wi xam li xew mën bokk mën yëg mën xeex seen baat gën a jolli seen revendication gën a xàmme pour que démocratie bi gën a dëgër. Donc vous journalistes merci pour tout pour les sacrifices ñu ngi leen di gazer ñu ngi leen di dóor maa ngi fàttaliku waat seen consoeur bu jigéen boobu j'espère que tànk bi wér na léegi lu ngeen dajul amul. En tout cas le pays la patrie vous est redevable de tout ce sacrifice bi nga xam ni moom ngeen nekke moom ngeen di def. ñu massawu xale yi góor jigéen ak mag ak ndaw yi ñu arrêté parce que ce régime là je crois que il n'y a pas de régime plus liberticide que ce pouvoir. li ñu tëj ci doomu sénégalais góor jigéen ci kaso musu fee am c'est unique dans les annales de ce pays. xale yi ci kaso bi lu xew rek ñu tëj kaso lu xew rek ñu jàpp tëj ñooñu ñu tëj góor jigéen mag ak ndaw nañu xam ni seen sacrifice du vain. Ils l'ont fait pour ce pays, ils l'ont fait pour sa démocratie, ils l'ont fait pour que la réputation de vitrine démocratique de ce pays puisse continuer à être entretenue. ma ne xale yoo jigéen ñooñu nañu xam ne léegi mu jeex léegi ñu génn incha allah pas dans la compromission mais par la lutte. loolu lépp suñ ko fàttalikoo yenn saa yi sax metti na diis na mais dañuy bëgg a am loo xam ni kenn xamul ban sentiment la parce que lii lépp lan la doore woon. le discours qui a annoncé le report su ngeen fàttali ko nous a parlé et waxoon naa leen ko bi ñu dégloo borom réew mi le président de la République li mu référé woon mooy article 42 qu'il y avait un blocage des institutions parce que ñaari institution yu mag muy assemblée nationale ak conseil constitutionnel ñoo juboowul mais bu leen fàttaliku li ñu doon wax aussi mooy président bi juboowul ak premier ministre am ay jiñaate am fi ay tamante dëmma am fi. Dans notre pays il ne peut pas y avoir de conflit entre le président de la République et son premier ministre. xam ngeen ko mi ngi mel ni bëri bëkk ak mbaam la lu mu metti metti kenn nay daanu président su premier ministre defee lu mu def toog fi da ko neex donc il ne peut pas y avoir de problème entre eux. affaire bi kay bi ma dégloo communiqué conseil des ministres ba ca tegu ma ni combine bëre lay nuru communiqué conseil des ministres bi ku ko dégg ak ku lire interview yi génnaat après ci journaux étrangers yi combine bëre lay nuru. J'ose espérer
que ce n'est pas un complot contre notre démocratie et que les raisons avancées, les raisons évoquées sont des raisons yoo xam ni mooy li ne. Sinon, il y aura de quoi désespérer de nos dirigeants. ñaareel bi ñu wax ne y a un blocage institutionnel entre l'Assemblée et le Conseil constitutionnel. su ngeen fàttalikoo dama ne assemblée ba muy créer commission d'enquête def na liggéeyam looloo ko war suñ ne wax na lii leerul am nañ droit saytu ko. Conseil constitutionnel su fekkee dañ ni ko defal lii def na ko mu d'accord ñu bañ d'accord ñëpp xam nañ ni les décisions du conseil sont insusceptibles de recours. ñoom ñaar li ma mujj wax li mu bëgg wax foofu lay mujj. commission d'enquête bi nga xam ni moo servir de prétexte ñu ni xuloo boobu am na ba président jël décret ma ni commission d'enquête boobu gars yi fan lañu mujjee ku leen déggati lu ñu def quels sont les actes posés par cette commission d'enquête. Ce n'était qu'un prétexte. Je crois que ñun ñëpp d'accord nañ ci. Ce n'était qu'un prétexte pour def lii ñuy def. Sinon commission d'enquête bi déggatuñ ko ñëpp xamoon nañ ni mënul nem. Au nom de la séparation des pouvoirs députés yi mënuñu convoquer ay magistrats kooku ñëpp xam nañ ko. Yéen ñëpp fàttaliku ngeen ni saa yoo mësaan def recours ci décision assemblée yóbbu ko conseil constitutionnel il se déclarait toujours incompétent. Au nom de la séparation des pouvoirs déglu nan la assemblée mënee convoquer juge boo xam ni dafay relever ci autorité beneen structure pour su defee lu dul noonu nan la ko assemblée mën wooyee affaire bi naxe mbaay la woon prétexte la woon. Et je veux que les Sénégalais se souviennent toujours que lu ñuy dal nañuy xool lan la ñuy wund lan la ñuy évoquer comme prétexte comme cause pour jéem a ñu nax parce que loolu la mujj. ma ni commission d'enquête bi sosoon lii bi taxoon lii lépp anamu lan la def yan acte la posé. Qu'est-ce que la loi reportant les élections avait à voir avec une commission d'enquête parlementaire sur des soupçons de corruption? Alors je veux que ñu xoolaat bu baax pour ngeen comprendre gars yi li ñuy def lan la nuroo dañuy foye suñu xel à la limite on nous prend pour ce que nous ne sommes pas. Loolu mooy problème. Aujourd'hui la proposition de loi qui a été votée lu ci tegu on nous annonce une autre proposition de loi pour réformer le Conseil constitutionnel, pour créer une cour constitutionnelle. du ñu dof ñu jàngat ni lan lay wund par rapport à un conseil qui a été saisi pour connaître d'un différend et d'un contentieux. Dafay mel ni chantage wala épée de Damoclès bu ñu teg seen baat su ngeen nangoo ngeen des su ngeen nangul mot. C'est ça qui est inquiétant. Qu'on se joue ainsi de nos institutions, qu'on se joue ainsi de tout ce que le Sénégal a construit lu dëgëral état am ba mu doon un état de droit respectable et respecté par tous. dama bëgg lu ci nekk toujours nañ koy demee xel suñ ko lié rek du ñu am problème. Donc aujourd'hui le vrai problème te ci boobu laay jëkke mooy Conseil constitutionnel. Les soupçons qui sont portés contre eux am naam amul yàlla rek a xam peut-être qu'un jour daañu xam li ci be mais aujourd'hui le Conseil doit continuer à faire son travail. Il doit connaître des recours et bu mu ñu fi indil mukk incompétence kenn du ko nangu xel du ko nangu te duñ ko wekk fenn parce que Conseil constitutionnel dafa créer un précédent mooy 2016 yéen ñëpp yéen a ngi koy fàttaliku bi ñu demee référendum 2016 président de la République dafa waxoon ni day wàññi mandaam parce que damay contextualiser lu ne pour nit ñi bañ fàtte bi mu nee day wàññi mandaam mu bind lettre demander avis la laaj Conseil constitutionnel
conseil constitutionnel joxewul avis décision la jël mu ne président après sax muy laawale ko ci nekk ku fi door sa mandat nga xam ñaata lay durer mënatoo ko yokk mënatoo ko wàññi kooku mooy premier enseignement bi. Mais deuxième enseignement bi am solo pour ñun ñi def recours mooy conseil constitutionnel bi daan wax ni dafa incompétent pour tout ce qui concerne les lois constitutionnelles jox na boppam doole mën-mën pas-pas ak pouvoir bu mu agir sur les lois constitutionnelles la mu mën 2016 loolu la ñuy xaar mu mën 2024. Donc ñu ngi leen di interpeller ñoom ñu ngi leen di wax ne la ñu defoon 2016 loolu la ñuy xaar ci ñoom bien que nag et c'est ça qui nous gêne beaucoup des jurisprudences du conseil n'ont pas toujours été respectées. yéen a ngi fàttaliku xuloowu élection législative yi sur la notion des listes complètes xam nga ndax yéen koy fàttaliku. Il y a eu une jurisprudence de 2001 du Conseil constitutionnel. Il y avait eu une jurisprudence de la Cour suprême. 2001, c'était une liste entre le PS et le PDS, su ngeen fàttaliku, entre man mi ak Ale Lo. 2022 élection 2021 élection locale yéen a ngi fàttaliku problème mu liste Pikine yi ak problème liste Kédougou où la Cour suprême a encore réitéré interprétation wu notion liste complète et pourtant ci législatif yi def na leneen loolu la ñuy bañ. Dañuy fàttali conseil bi ni ko la muy def nay am constance nay am cohérence nay am permanence parce que loolu mooy seen doole loolu mooy tax ñu respecter leen. Donc suñu premier appel ñun coalition Khalifa président c'est à l'endroit du conseil constitutionnel pour que cette fois-ci que ñu mat li ñu doon que ñu matal li ñu leen xaare que ñu mottali li ñu leen yéene. C'est-à-dire qu'il nous montre que dans ce pays nous sommes dans un état de droit et que institution bu mu mënta doon lañ la dénk di nga ko def en toute indépendance. En tout cas ñu ngi leen di fàttali seen bopp di leen fàttali seen wareef di leen fàttali ni ñoom ay sénégalais lañu par de la robe yi ñuy sol et que am nañu yaakaar